ndak Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr daanaka ñoo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool L'Observateur dellu si waat ca na mbir ma demee woon démb ca tribunal bu Ndakaaru journal Rue 15 angle corniche bi ne janloo bu tàngoon jër moo amoon ca bureau doyen des juges ca kanamu substitut procureur Adji Sarr mi tuumaal Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye mi nekkoon patron ca Sweet Beauté ku nekk di wax na mbir ma demee léeg-léeg ñu mer bay wax ca kaw juge bi dalal leen Adji Sarr ne Sweet Beauté dafa demoon ba mel ni Ousmane Sonko moo ko moom ndax nag la ko neex rek fa doon am mu ne buñ ko daan maase njiit laay li nu duppee string la ñuy sol ak soutien muy wax na mu ko bëggee Adji Sarr ne te ay naataangoom yu mu fa nekk ndooloon mën nañ koo seede Ndeye Khady Ndiaye ni ko waxoo dëgg viol mësul am ca Sweet Beauté ni ko yow Adji Sarr yow sa bopp sax xam nga ni li ngay wax lépp ay sos la Adji Sarr ni ko yow Ndeye Khady Ndiaye li nga umpule moo di man aw maak yow affaire porté wu ma la plainte Ousmane Sonko la porté plainte te faaw ñu dem ci procès maître El Hadj Diouf ne Ndeye Khady Ndiaye luñ ko waxal mooma Ndeye Khady Ndiaye moom it tontu maître El Hadj Diouf ne ko bu ndee wër violeur ba yegsi ci yow mën nañ koo jàpp ñu jàppaat ci beneen yéenekaay muy journal Tribune fekkaat fa Adji Sarr muy xamle ni Ousmane Sonko violé na ko ay yoon ci diggante atum 2020 ak 2021 Ndeye Khady Ndiaye moom it ci biir yéenekaay bi di fa weddi ne Ousmane Sonko musta violé Adji Sarr ci biir Sweet Beauté lii lépp tax ba Tribune yéenekaay jàpp ne procès moom mënatul ñàkk Les Échos ne lu ci mën di am daal diir fukki waxtu ak ñaar la Adji Sarr janloo ko Ndeye Khady Ndiaye nekkoon ni te janloo boo xam ne tàngoon na ba jéggi dayoo yéenekaay bi ne muy Adji Sarr di Ndeye Khady Ndiaye kenn delluwu ca gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ca la nga njëkkoon a wax waxi bësante baak na mu demee woon moo nekk ci journal Bës Bi Le Jour yéenekaay bi boole ci fésal nataalub Adji Sarr bu mu solee robb bu weex dégub greffage ànd ak maître El Hadj Diouf ak i garde corps di felfelaale sànneeku di doxe na ko saf ba yegg si ca taskatu xibaar yi ne leen procès laa bëgg lii tax ba journal Bës Bi duppee ko Adji Star las yéenekaay ne dëgg la Adji Sarr mënu gis démb ca tribunal bu Ndakaaru saful woon ne staru cinéma susu aane lu ci man di am daal démb ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye meloon na ni bés bu amul mburu li amoon ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr moo di capitaine Touré mi nu dàqoon ci biir gendarmerie nationale réew mi quotidien ne gannaaw ba ca la utalee ca IAM tàmbale faa jàngale waaye ñetti fan rekk la fa mujjee def école ba dakkal contrat ba doxoon ci seen diggante capitaine Touré ne lu ji njaag nguur gi fi nekk ñooy njaak mu yokku ca ne dina ñibbiwaat seen dëkk dellu ca tool ya libération yéene kaay ne ca nooneet ci la ko waa mafia kàcci dajale lu ëpp ñaar fukk ak ñetti milliards ci xaalisu CFA yu bëri la ñuy wax ni moom la ñuy dugal ci wàllu wér-gi-yaram waaye terewul tey jii la fa jafe-jafe yi ëppee rawatina ci diggante sage-femme yi ak seeni patiente Le Soleil national xëy def ci gëstu bu yaatu boole ci dinu nettali jafe-jafe yi am ci biir métier sage-femme yi Le Quotidien ne jafe-jafe bi ci mujj moo di ba xew ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga taxoon it ba ndaw si wuyoo ci turu Astu Soxna ñàkke fa bakkanam ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr ne négligence képp la ndax nag faatu la goo xam ne mënoon nañ koo éviter liggéeykat ya nekk ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga itam maase gedd barab ba nga xam si fa la Astu Soxna ñàkkee bakkanam SAMES di kuréel gi ëmb médecin yi nekk ci réewum Sénégal ñoom it di ñaawlu ni xaaxare personnel bu santé bi nekk ci réew mi Direct News ne réew mi li ci gën a doy waar ci paj mi moo di ne ay sage-femme nekki jigéen ñooy maltraité seeni moromi jigéen yoo xam ne dañuy utal si rekk l'hôpital ya ngir mucc nekkit lu doy waar journal L'Info ne doy na waar ba noppi moo tax ba ministre bi yore wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr gën a dugal ay agent li ñu bëgg a dugal ca pencum ndawi réew ma moo di limub député yi ñu bëgg a yokk Sud Quotidien tey ci aljuma ji la ko assemblée nationale di càmbar enquête yéene kaay ne élection falum député yi ñu dëgmal li ci yitteel njiitu réew mi di président Macky Sall moo di capital bi di Ndakaaru buñ ci àggee mu dégg fi daal yi Ndakaaru fi la Gibraltar nekk libération yéene kaay ne bëccëgu Ndara Njaay kàmb fi la ay nit doon defee li leen neex waaye libération yéene kaay ne ñoom ñëppit takk deree teg nañ leen loxo Jibi Diop ma jiite woon mbir ma gannaaw ba mu dem ca aéroport bëggoon a utali France fa la ko gaay yi jàppee Babacar Ndiaye ak Souleymane Dione ma abaloon gaay yi moto ñoom it gaay yi teg nañ leen loxo jàpp leen ba yóbbu leen ndungu siin Coupe d'Afrique des Nations bi nu weesu Les Échos yéene kaay nee na fédération sénégalaise de football jàpp nañ ci lu toll ci ñaari milliards ak juróom-ñetti téeméeri millions ci xaalisu CFA journal Record moom xëy dalal Luis Fernandez mi fi doon tàggat ci jamono club bii di Paris Saint-Germain Luis Fernandez ne ci coupe du monde bay xew ca Qatar gis na équipe nationale bu Sénégal dem ci fu sori ñu dellu ci libération yéenekaay mi ñuy xibaar ne ca Kédougou ñaari maçon yu nekkoon ci 4e étage benn immeuble ñoo fa daanoo kenn ka faatu ci saase ka ca des ñàkk bakkanam ci bi nu ko doon rawale